Ibra Yaasin luy tolloog 1 kilomètre wala 2 avant ngay agsi Ndoulo di nga gis Xuru Mbàkke ci wet gi féete gànnaar boo jéggee raay bi rek dëkk boobee foofa la Maam Mor Anta Sali nekkaatoon ak maam soxna Mariama Bousso Jaaratullah nekk fa itam di jàng alxuraanul karim di ko jàngale dëkk boobee fa la Maam Mor Anta Sali doon defaraate sàkket wata soxna jaara doon ko téyeel ba ndox ma di sotteeku ca kawam dëkk boobu di Xuru Mbàkke fa la soxna si doon rooti baag ba daanu ca teen ba te sëriñ bi yëngutu ci ginnaawam génneel leen baag ba teen booba ma nga Xuru Mbàkke dëkk boobu di Xuru Mbàkke ki toppoon ci sëriñ bi ñu di ko wax sëriñ Abibullah foofa la feeñe jamono foofa itam lañu ko denc Xuru Mbàkke googu nag fa la Maam Mor Anta Sali jóge ànd ak njaboot gi ngir wuy ji Maba Jaxu jamono yi nga xam ne ñi ngi boole di dajale sëriñ si ngir booba wuur yeeg nasaraan bi ñi ngi leen di néewal doole ñu bëggoon a dajaloo ngir mën a taxawal nguuruk lislaam goo xam ne daañu mën a jokkook jànkonteeg nasaraan bi ngir xeex ak moom njaboot gépp demoon nañu ba sun borom dogal Maba xeex na xeex yu bari ñu ànd ak moom di ko ca jàppale ba sun borom dogal Maba daanu teqale ci la Maam Mor Anta Sali doog a dellusiwaat ànd ak njaboot gi bi mu dellusiwaatee dem sañc fële nga xam ne moo di Pataar ci wetu Njaañ waaye kóllërante gi mu amante woon ak Lat Joor Ngoone Latiir mu sàkk woon ci moom mu jege ko ngir di ko xelal ak di ko jàngal ak di ko xamal ma taxaw tuuti di leen xamal ne Lat Joor day ndeyam Ngoone Latiir Faal la sant bokk ci ñi daan nekk ay dameel ak i teeñ waaye askanu njóobeen Lat Joor ci njëkk a falu way juróom saa xewar mi ngi dëkk Cilmaxa Ngol boo jógee Ndóoyen Barga jëm Njaañ boo tolloo ak kabdu danga koy romb ci sa loxo càmmooñ foofu moo di Cilmaxa Ngol wax dëgg yàlla ay sëriñ daara lañu waaye nag bi Lat Joor bi maam saa xewar dencee Ngoone Latiir moomu ba Lat Joor feeñ ci jamono ay nijaayam samp ko mu xeex ba jot nguur gi téye ko def na yu bari waaye kóllëre googu nag moo taxoon mu amante woon ak Maam Mor Anta Sali ngir mu ñaan ko mu jege ko Maam Mor Anta Sali doog a jógewaat Pataar ngir dem fa nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor pour xaw a jege tuuti ay Cilmaxa ak yeneen dëkk yi nga xam ne Cilmaxa googu Cilmaxa Mbàkkul bokkul ak Cilmaxa Ngol ngir man di déggante ak moom wala ndaw yi ñuy yónnee man di teel di gise yàlla dogal Lat Joor wàcc ab liggéey ci xare boobu mu defoon 1886 yaakaar na kóllëre gi nga xam ne moom la Lat Joor bëgg amante woon ak Maam Mor Anta Sali it sàkk woon na ko ci Sëriñ Tuuba waaye daa fekkoon Sëriñ Tuuba amul woon jot gi ci gàttal bi ñu demee diir bi sëriñ bi feeñee jamono nag ànd ak Maam Mor Anta Sali lépp mi ngi ci ak ronam nekk ci kilifteefam di jànge ci daaraam ba wëlbatiku di jàngale ci daaraam jànge ci alxuraan ba di ci jàngale alxuraan jànge ci moom xam-xam ba mujj di jàngale ci daaraam xam-xam waaye booba téere yi nga xam ne moom la waroom xam-xam yi daan jàng rek ci la doon jàngale waaye ci nekkuk Maam Mor Anta Sali xereñu sëriñ bi ak yittewoom ci xam-xam ak géeju ci tax na mu bind ay téere yoo xam ne mujj nañ di ko jàngale
ci biir daara yi Mamor Anta Sali ci nekkuk Mamor Anta Sali xaritu baayam ba fóore ju mag ja maam Xaalima Jaxate Kala mujj na seere ne Sëriñ Tuubaa mii de daanaa ko jàngal daanaa ko jubbantil ay way waaye léegi damay jànge ci moom di tegtaloo ci moom loolu nag defe naa doy na sëkk doy xam-xam Mamor Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba ginnaaw nekk naak waajuram Mamor Anta Sali Mamor Anta Sali nekk ak Maba Jaxu ñu xeex yu metti yu ñu xeex ak tubaab bi Mamor Anta Sali jóge fa ñëw dellusiwaat Kajoor ak Bawal benn ak nekk ak Lat Joor xeex yu metti yi mu xeex ak tubaab bi na la wóor ni sa naa xamub xeex ndax yàgg naa déggi bal yàgg naa gis buur yàgg a dégg ay jëfam yàgg a gis ay jëfam ndax ci diggante Mamor Anta Sali ak Maba Jaxu ak Lat Joor ku ci màgge ba fendi xam nga nguur xam nga xeex waaye loolu taxutoon sëriñ bi jóg moo tax ci tënk bi Mamor Anta Sali wàccee ab liggéey 1882 sëriñ Touba bi nga xamee ne denc nañu Mamor Anta Sali ba noppi ca la doog a waxtaan ak waa daara ja xamal leen taxawaayam bi mu fas yéenee taxaw ci liggéeyal boroomam ndax booba nag Sénégal ay kaang ak i fóore bari na fi kaang yépp a ngi wanu di tiitaru naan ñun mokkal nañ alxuraan di ko damoo di takk ay màndarga yuy tegtale ne ñoom ay kaang lañu fóore yi di wut ay bàkk ak i xàmmeekaay yu ñuy xame ne ñoom ay fóore lañu bi sëriñ bi ñëwee nag def yitteem ci li tax njariñul doon am kaang ak njariñul doon fóore moo di xam ndigali yàlla sun boroom yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak am yittey tënku ca sàkku ngërëmul yàlla moo tax mu ne woon ginnaaw jàngalekat yi bari nañ ñi mën a jàngale alxuraan ba ñu mokkal ko bari nañu ñi mën a jàngale xam-xam ba nit doon fóore bari nañu moom kon day fexe ba ñim fi fekk te ñu doon ay kaang di ay fóore nekk ay afis di ay xaalim mu tàllal leen loxob jaayante ngir fas yéene ànd ak ñoom ba ñu am ngërëmul seen boroom nekk ay xaarif ndax booba xaalim yi ak xaafis yi bari nañ waaye xaarif yi nag bariwuñ woon ci noonu la ne woon kon ku fi jàngum kese indi yewe naa la wutil sëriñ buy jàngale koo xam ne nag yittewoo nga am ngërëmul sa boroom tàllal naa la loxob jaayante ñëwal nu ànd na yonent bi te yittewoo làq ngërëmam lii moo indi woonu coppite ca daara ja ñenn ña dem ñenn ña des fa ña fa des mu ànd ak ñoom def fa diir bu néew xam ne Mbàkke Kajoor dëkk la boo xam ne baayam a ko sosoon mu daal di fay jóge bàyyeekook rakki baayam maam Sëriñ Mbàkke Ibra daal di dellu si Mbàkke Bawal gi nga xam ne maamam di maam Maharam Mbàkke mi jur maam Balla Aysa mi jur way juram di Mamor Anta Sali moo sañcoon dëkk bi ci kóllëreem gu doxoon digganteem ak wóor yi fi nekkoon te xeexoon ak ab xaritam di maam ma Lamine Sarr ba loroon ko mu ñëwoon fi di jaale si kóllëre googu tax ñu joxoon ko suufus Mbàkke Bawal ay doomam daan fi nekk ba maam Balla Aysa moomu bokk ci ñi fi mujj wuutu te Mamor Anta Sali di taawam lii moo waraloon ba mu jógee Mbàkke Kajoor mu ñëw Mbàkke Bawal waaye bi mu ñëwee Mbàkke Bawal it indaale mag ña jaayante woon ak moom foofee ca Mbàkke Kajoor te booba yëngatu bi dafa tar sëriñ bi mbooloo mi daa bari te xam giñ ko xam ak gëm giñ ko gëm ak wóolu gi ñu ko wóolu ak topp gi ñu ko topp ak jëfe gi ñuy jëfe ndigalam ba ànduñu ci ak sago loolu taxoon na mboolem sëriñ si fiire woon ko mbooloo mi koy topp ngir képp ku jóge ci sëriñ boo gisee sëñ Touba ñàkk sa sago ba bàyyi sëriñ ba nga àndaloon ñëw topp sëñ Touba loolu indi woon jafe-jafe digganteem ak bokki sëriñ si waaye itam tubaab bi nga xam ne
dafa ragaloon sëriñ bu am mbooloo ragal itam buur bu am mbooloo te nekkul ci kilifteefam mu rey ku fi nekkoon tey buur wala ku fi nekkoon tey ab sëriñ rawati Maba Jaxu mi nga xam ne dafa nekkoon wala réew way juri Cheikh Ahmadou Bamba mi loolu taxoon yëngub sëriñ bi mu tàmbali caa fiir waaye bi sëriñ Touba ñëwee Mbàkke Bawal xat na ci moom li ci des lépp mu neexut a wax ci la sëriñ bi ñëwee Daaru Salaam bi mu ñëwee sanc Daaru Salaam wax nañu ne diir bu néew la fi am daal di gis dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Touba mu daal di fay dem wax nañu ne ba mu fa demee réer na ay jamono yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci àll boobu ak dédd bi nga xam ne kenn gisu ko ñu di ko wër kenn xamul fu mu nekk waaye ci gàttal daal mboolem mag ña nga xam ne ñoo jaayante woon Mbàkke Kajoor Daaru Salaam gii tombeek sañcub Touba moo di seen ñetti at ci la leen wax ne am ngeen sama ngërëm am ngeen ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ngeen ngërëmul yàlla sunu borom kon kenn ku nekk ci yéen mën naa delluwaat ca dëkk ba nga xam ne fa la jóge woon te bu demee na wut beneen dëkk sanc ko ngir mën a yaatal liggéey bi mu ànd di liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xamal bokki jullit yi ak di leen waar ak di leen yee ak di leen gindi bi mu ñëwee nag ba sanc Touba def na fa ab diir wala Cheikh Mamadou Lamine feeñe jamono ci kër gi nga xam ne fi la jumaa ji nekkoon way juróom sëñ Mbàkke Ibra fekk na ko fa sanc na fa kërug Daaru Xuddoos sanc na fa itam kër googu nga xam ne moo di Daaru Rahman di kër sëñ Chouaïbou ak Daarul Minan ci gàttal daal def na fi ay at yu néew gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nu ko sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nettalee te yonent bi ànd ak waa ahlu badrin sëriñ Touba xemmem mbooloo moomee ak seen cër yu màgg yu rëy ya mu ne yonent bi daal sama yitte jëpp mooy takkook yow bokk ci mbooloo mi nga àndal mu ne ko dafa faat ndax joxe sa bakkan ci diini ko doon joxe te loola weesu na li mën a maye mooy ay nattu ak i mbugal te ku ci dugg bu ko réccoo day yàqule te yéenewuma la ko kon daal sama xarit nga sama soppe nga maa la tànn it nga di sama liggéeykat waaye kon li la dese woon ngir nga am ñeent fukki at moo di juróom benni weer danañ la ko taxañal daa di lay jox cërug nga nekk tey xutbul xawsu nekkal doon ndawul yàlla ci kaw suuf nekk sama jëwriñ te nga bañ a dugg ca lee sëriñ bi nangul loola ba noppi ne ko waaye lu ma mën a am daal bokk ci mbooloo mi rekk ma ko gënal kon sëriñ Touba bi muy jaayante waat ak yonent bi ngir doon ab liggéeykatam nekk na xutbul xawsu te moom la ñëpp doon wut gannaaw moom la ñëpp doon wut ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba nëgëni kon moom nekk na xutbul xawsu doog a tàllal loxo yonent bi pour jaayanteeg moom booba nag wax nañu ne lëndëm na sëñ Moussa Ka foto na ko sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane di daggu nasaraan bi booba lu mel noonu moo xewoon misaal na ko bay tudd sax ay dëkk yoo xam ne bëggatuma koo tudd jamono fa toll woon waaye daal sëriñ Touba sëriñ Moussa Ka nee na sababu xaybatiya an allaha araada an anala min uja wa an akoona xaadiman fi daw ni wa an akoona safi andi xaw sëñ Moussa Ka ne Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may safion kullu jiili may xaadimu rasulu fi sodaani may ramm xarnu bi an ni niiraani sëñ Moussa Ka ne bu dul woon ak dem gii walif nasaraan bi kon day billaahi ñëpp dem niiraani mbokk yi kon tukkib sëriñ Touba bi lim ci doon wuti lépp mooy ngir suñ boroom ràmm yërëm texeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xam na ne sunu yitte sunu bëgg bari na waaye sunu doole néew na te dañu tombeek jamono joo xam ne te bakkan
te bànneex te saytaani te àddina te jigéen te alal yombul sëriñ bi nag sàkkul nu yërmandey suñ borom akuk njëggalam akuk texeem loolu la sëriñ Tuubaa jëndee tukki bi mu tukki woon dem di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toggoog nattoom yi ak coonoom yi looloo tax ci jaayante googu ñu xamal ko ne da ngay génn dëkk bi di Tuubaa ndax dangaa ñaan sun borom aaral la ko am nga it meneen gàllankoor ndax sa nijaay sëriñ bu soobe am na ngërëmul yàlla walla yu la lu mu ñaan sun borom mu may ko te du seetaan mukk ay fitna di la dal sëriñ Tuubaa daal di génn dëkk bi nga xam ne moo di Tuubaa daal di dem Mbàkke Jolof sunu borom it ci coobareem nijaayam jooju di sëriñ bu soobee sunu borom tànn dëkkaale ak moom dara doxatul digganteem nag ak nattu yi ak mbugal yi daal di tàmbali tuuma yi daal di tàmbalee sosu lii moo waral tubaab bi daal di lal ay pexeem xam nañu ne moom la soxla woon waaye mu daal di woo mboolem sëriñ su baree bari boole ko ca ñu di ko bind ay lettre ñu di ko nëbbu ñu di ko bind ay lettre ñu di ko nëbbu pour di fexe rek lu tax tubaab bi mer ba bu gisee sëriñ bi daal dara du ci desaat lu bari ci ñi fi nekkoon di ay sëriñ yéene ko ndax seen taalibe yi muy jël lu bari ci ay wuur yu fi nekkoon itam yéene ko ngir seen dëkkandoo yi nga xam ne kenn déggatul seen ndigal kenn duutu waxtaane seen nguur ñëpp fuñ toog sëñ Tuubaa rek la ñuy waxtaane ñoom itam ñu yéene ko sëriñ bi ci gàttal bi lettre yi bare mu yebal maam Ceerno Ibrahima Faty dégg ngeen yee ca xew waaye bi mu dellu see daal le 10 août 1895 ci la sëriñ Touba laxas xëye Mbàkke Bari ngir fas yéene dem wuy ji tubaab bi nga xam ne da koy woo ba xam lu mu koy doyee wax nañu ne keroog fekk na maam Ceerno la yónni maam Ceerno bi muy ñibbisi gaa yi def ay pexe yu baree bare ngir bañ bëgg maam Ceerno tardé pour rek ñu mën a ñëw fekk sëñ bi rek daal di koy def ni ñu daan def ñu daan jëli waaye sun borom gindi na maam Ceerno ba nga xam ne bi sëñ bi julli fajar bi mu sëlmalee maam Ceerno agsi na di ko bëgg a wax mu ne ko dara matumaa wax li nga def ak fi nga jaar ak li nga def lépp dégg nañu ko bokk yi ci gàttal mu ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil mii dénk naa ko yàlla ak yonent bi maa ngi la koy dénk di la dénk njaboot gi maa ngi dem toog leen xaar ma dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di war ca kaw fasam ba ngelambu la kàngam ya mu àndaloon yanu gaal ya ànd ak moom ñu daal di xëyee Mbàkke Bari dox sëñ Tuubaa jiitu rëppatal façon ñu topp ca sant ko ba ni mu agsi jeewal bi muy agsi jeewal tombeek takkusaan di jot mu dajeek ndawi ya tubaab bi yebaloon ñu dajeek moom jeewal ba ñu dajeek ñoom jeewal it waaje nañu daa waaje fas yéene koo def itam ni ñu baaxoo def ku ñu mës a jël si sëriñ bi ne leen kat man damay fanaan ñu ne ko doo fanaan de mu ne leen fanaan lay def ndax damaa am ndigalul sunu boroom ci ma fanaan waaye ba ñu jéemee pexe yu jëm ci fas yéene sëriñ bi du fanaan jeewal armée ngànnaay ya ñu yoroon ak kàttan ga ñu yoroon bañ ko jëmee ci sëñ bi gis nañu kàttan gu leen ëpp doole gu leen tax seeni cër nasax seeni fit dem ñu bàyyi sëriñ bi mu fanaan ci jàmm bi mu xëyee war aw fasam taalibeem ya topp ca yanul ko ay gaalam tubaab ya topp ca mu rëppatal fasam ba wuti Louga ba mu agsee ba gaarub Louga fa la duggee ca saxaar ga waaye ñu fexe ba dugal sëriñ bi ci premier wagon yi ñam àndaloon ñu dugal leen deuxième wagon démonté wagon yi dox ci seen démonté wagon saxaar gi sëriñ bi dem bàyyi taalibe ya foofe ca gaarub Louga waaye wax nañu ma ne ci kàttanu suñ borom bi sëriñ bi àggee Ndar xawma fu mag ñooñu jaar waaye ñoo fekk na leen ca gaarub Louga ba ñoo ko yanulaat gaalam ya mu dem ci fa mu doon jëm loolu nag ñi xam dara ci baatin xam nañu ne mag ñi ba ñu masaa am yitte dëgg-dëgg danañu jëfandiku ci kàttan ak suñ borom mel ne njanaaw fu leen neex ñu dem am na ñu koy wax tëyyu bi nga xamee ne loolu am na bi sëriñ bi àggee ci gàttal def nañ ko niñ def mboot
te mooy wan gouverneur ni ko agsi na ber ko fi barab wax nañu ne xiifal nañu fa gay waaye pexe yi sottiwul bi mu teewee ci kanamam ba mu ñëwee dugg ci bureau bi gouverneur rek dafa kabar dal di julli te gouverneur ku masaa di dugg barabam da ngay dindi sa kaala foq sa mbaxana moom nag dafa dugg rek daal di kabar julli ba noppi wér di def li mu daan def lépp daal di jóg ne ana ku ma soxla ci yéen ñi ñu wax ak moom mu waxanteeg ñoom ñu gaaral ko yee ñu bëgg ku ko fa def moom mu wax leen ne yàlla daa lay buur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay dëgg alxuraan ay dëgg lislaam ay dëgg ñu daal di xam ne kii lii mu def ak lii mu wax wuute na ak ñi nga xam ne ñoom lañu fi woo ñépp moo tax ñu daal di ko fay jàpp mel ni moom képp téye ko fa daal di waaj nag ngir jàpp ne ginnaaw ndar ndëkk su ndaw la ci seeni mbir ñu ne nañ ko yóbbu Ndakaaru jël Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko Dakar mu àgg ñu fanaanal ko ci néeg boo xam ne xat na waajal nañu ci ay ngànnaay def nañu ci ay sobe ak i tooke xataayu néeg ba ak xet ga ak xasawaay ba ak tàngaay ba daanaka doomu aadama waru caa mën a nekk te loruwul te foo yëngutu am lu la jam foo joggi it am lu la jam ñu dugal ko ca xawu caa xaj ñu fexe ba max ko buus ko ca biir tëj ko ca biir wax nañu ne sëriñ bi dafa daal di kabbar julli ñaari ràkka tari yaari saar yi gën a gudd ci alxuraan te moo di baqara ak imrana ba mu noppee la sunu boroom yaatal néeg ba moo xam na mu yaatale néeg bu xat moom yàlla sunu boroom ndax dara tëwu ko sëñ bi nee ñu def na fa yaari guddi yoo xam ne targa ak mettit ba metti na ba wax na ne sax bu ci xelam demee xalaatam day dem ci fëkk ay ngànnaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy dëfal wax nañu ne soxna jaara feeñu na ko foofee kon soxna jaara bokk na ci kàngam yu mag yi ndax ko wàcc ab liggéey ci 33 1895 bu dee fekk Sëriñ Tuubaa foofee kon loolu mbir la muy tegtale dayob soxna jaara ak cërub yàlla suñu borom gannaaw yaari guddi ndakaaru yooyu boole nañu fa Sëriñ Tuubaa ak nag woo xam ne yëkku kuuy wu mag la woo xam ne dañu ko yefal ba nga xam ne wextan wi ak fiir gi ak soxor gi foo ko takk weesu na ko ñu wëlbatiku nag xattal ko ci ay xërëm ba nga xam ne lépp lu mu gis ci kanamam rek marre yim si daa di jël nag wa ba bërgal ko ca mbedd moomee mu jàkkaarloog sëriñ bi sëñ Moussa Ka naan ba mu fëxee jëm si ci moom wuutewul ak boroomi laaf amuli buum waaye xooj ga ne fallit fa kanam Jibriilu wax nañu ne nag woowee mbire ko fëkk sànni ko boobu ba nëga ni kenn xamul fu nag wa mujj bokk yi ci gàttal loolu yi li sëriñ bi def foofu ñu xam ne ginnaaw jeewal sottiwul ndar sottiwul Dakar sottiwul kon nañu waaj ngir yóbbu sëriñ bi Gabon ci nii la ñu waaje ngir fas yéene jël Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko Gabon dugal ko ci gaal di daw ba tisbaar jot sëriñ bi bëgg a julli ñu ne ko kat boo jullee ci sunu gaal gi de da nga nu tooñ te yaane woon boo julliwul da nga tooñ sa borom sëriñ bi jël ab deram wàcc ci biir géej gi lal ca der ba julli ca ba sëlmal dellu siwaat ci biir géej gi loola la muy tegtale mooy baatin bu mat sëkk waaye ak ngor gu mat sëkk ndax ba mu jëlee ab deram ba lal ko ci géej gi gaal gi di daw géej gi bato der bi di daw tolloog gaal gi sëriñ bi julli ba sëlmal dellu siwaat ci biir gaal gi bu ko neexoon ñibbi si Mbàkke Bari waaye kon day mel ne dafa daw kon histoire da koy nettali sëriñ bi dafa dellu siwaat yéeg ci kaw gaal gi ñu ñëw jaar nañu ci barab yu baree bari waaye daal ñëw nañu Gabon dem nañu Lambaréné nekk dem nañu Mayomba àll yu gën a wéet gën a bari ay goddu gën a bari ay jaan ak i jiit gën a bari ay yoo gën a bari ay jinne ak i rab gën a bari ay gaynde ak i bukke ki segg gën a bari ab liw gën a tàng
nga xam ne àll yooyu bakkanu nit waru faa mën a dund ci àll yu mel noonu lañ ko doon teg ci ay îles yoo xam ne yu sori nit ñi lañu waaye sëriñ bi fu ñu ko mës a yóbbu rek ak xataay ba ak metit wa lu metit wa tartar waxuma la da ko muñ waaye da koy sant yàlla boromam. dugal nañu ko ci puur boo xam ne rey nañu fa wàlli yu baree bari kuñ mës a tàbbal ci puur ba rek foofa ngay faatoo dugal nañ ko fa. dugal nañu ko ci génn bënn goo xam ne teen boo xam ne dañoo lal ca kaw ay mbir yabal ko ne ko fii neex naa jullee sant ko ngir mu dem fa bi mu ñëwee bi mu taxawee ci kawam rek la tàbbi ca biir pax ma ñu fekk ko fa suul ko. wax nañ sëñ Moussa Ka ne def na fa aw tam xarit ba ca mujjug Tabaski loolu fukki weer la ak yaar ci kàttanu suñ boroom mu dat ni tëll génnaat ca biti di def la mu doon def di wax la mu doon wax. sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba jël ay soldaar yu mat fukki soldaar ak ñett wërale ko jox leen ay fetal ñu àndandoo fetal ko sunu borom mi musale moo ko ci musal. sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu nañu ko ci benn île bu ñuy wax wiir wiir ku ñu fa masaa yóbbu itam rab ya lor nañu la te même bu la ay rab lorul it sorik àll ba tax nga faatu fa ngir xiif ak mar rab ya fa daan lore sëriñ bi lor na leen ya nangoo tuub duuni jullit tuub nañu ànd ak sëriñ Touba di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmbalaw bi la fa àndaloon ci kàttanu suñ borom ñu ñibbisiwaat au lieu ñu ñibbisi Sénégal dañoo delluwaat Mayomba ci loxoy tubaab bi di def la mu doon def di wax la mu doon wax te mooy di tagg yonent di sabbal yàlla di tudd yàlla ci turam yu sell yi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. coono bu nekk daj na ko fa tiis wu nekk daj na ko fa lor yu ne teg nañ ko ko wéetaay wu nekk wéet na ko fa ngir nekku faak doom nekku faakub taalibe nekku faak mbokk nekku faak xarit diirub juróom-ñetti at sëriñ Mouhamadou Lo Dagana képp moo fa mas a fekk sëriñ Touba ba mu àggee mu joxaat ko ndigalul mu wax maam Cheikh Anta mu fekk ko fa ñaar ñi rekk képp dong ñoo fekk sëriñ Touba foofale te kenn ku nekk ci ñoom bi nga daataan dem jaar nga ci condition yu metti bi ñu ñibbisee ci la sëriñ bi doog a waaj ci ndigalul yàlla sunu borom nattu ya ko tubaab bi doon teg foofale nattu ya wàcc la ko si yàlla diggoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom jox ko ko mu ñibbisiwaat novembre 1902 la wàcc fii ci Ndakaaru daa di dem Ndar jóge fa waaj ngir ñibbisiwaat jaar na fi sànnoo si weeru koor téye ko mu génn jaar ci ay dëkk def ñëw ñaxal dafa fukki fan ak ñaar jóge fa dal di ñëw Daaru Salaam maam Cheikh Anta ganale ko fi ngan gu mësta gis ba mu fa jógee nag la fekk maam Thierno Ibrahima Fati fii nga xam ne moo di Daaru Marnaan gii ci kërug Daaru Marnaan gii. xam ngeen ne maam Thierno bi ko Serigne Touba bàyyee Mbàkke Bari 1895 tasaare ñu tas kër ga tasaare daara ya booba fekk na nawet bi sori ndax 10 août ci wax set lay bokk maam Thierno jóge fa ñëw Mbàkke Bawol amul kenn ku ko fat amul ab dund amul ay néeg mu taxawaay yu mat sëkk ba sun borom may ko ay dëkk may ko ay néeg ñu lebal ko fi am sàq ak ya ca xew yépp daal waaye téye na mbooloo mi ak njaboot gi ba sëriñ bi dem ci géej gi ba dellu siwaat moo tax maam Thierno Ibrahima Fati yàlla na nu ko yàlla fayal. bi mu ñëwaatee Daaru Marnaan murit yi gën a jaaju nit ñi gën a fëx bàdd gi gën a dagg ñëpp riir fekk ci sëñ Touba kenn àndatul ak sa sago sëriñ Touba di fal ay góor di samp ay bër tubaab yi dellu gaa yi dellu nasate ay pexe boolewaat kook tubaab bi ñu dellu ko tuumaalaat jeneen tuuma joj dañu wax ne ay gànnaay lay dajale ngir bëgg a xeex ak tubaab bi te fekk na loola ay lal la woon yoo xam ne dañoo làmb tànk yee teg ko ay fetal ci gàttal daal moo tax buur siin seere woon ko seereem su rëy soosu noonu yàlla na nu ko yàlla fayal ñu nasaat ay pexe ne sëriñ Touba daal kon nañ ko yóbbu Mauritanie ngir ña fa nekk sëtu yonent bi lañ te ñoo ëpp xam-xam
te nit ku ñuul am na complexe ci nit ku weex buñ fa demee ba sëriñ Touba àggee itam ñoom ñooñee mu fekk woon di ay sërif di ay woroomi xam-xam respecté nañ Touba sëriñ Touba ci xam-xam ñoom ña fa nekkoon di ay wàlliyu di ay sërif di ay sëti yonent bi itam xam nañu ni sëriñ Touba mii cër bi ko yàlla may ci jamono ji mayu ko nit ku ñuul mayu ko nit ku weex nanguloon nañ ko itam waaye diir bi sëriñ Touba nekk gànnaar itam mag ñu bari di jóg fii di ko fekki gànnaar mag ñu bari foofee la leen defare ca diggante gànnaar googee xomaag ak ay sarsaara ak yeneen dëkk yu mag yooyu ak ya ci xew yépp ginnaaw bi lañ ko indi Ceyeen Jolof bañ ko indee Ceyeen Jolof itam mag ñi di riir di ko gën di fekk di ko gën di bëgg di ko gën di jàpp yoon wi di gën a yokku ba 1912 ci la ñu jëlee sëñ Touba indi ko Njaareem ngir yaakaar ne buñ ko defee résidence surveillée ba pare taalibeem yi di jaxasoog nit yi taax yi ak yu mel noonu dina yàq dara ci njàngaleem mi sëriñ bi wax ne xam naa ñoom day li ñu yaakaar nag amut waaye bi sëriñ Touba ñëwee Njaareem nag ci la bàdd gi doog a dagge ci la sëriñ bi gën a ubbeekoo doon géej mbambulaan goo xam ne ku agsi boo maree naan képp kuy root si boo agsi duy ku bëggum ndawal boo ñëwee am ko te kenn du fay xam ne moom ku agsi rek daal di defaru ci bis bi sëñ Touba def fi fukki at ak juróom-benn yoo xam ne dafa mel ne àjjana bokk yi sunu boroom nag di ko fay pay goo xam ne gi at mu màggal gi ñëwee sunu boroom ful fay yam ko fayoon daaw lu ko soob dolli ko ci lam ko doon jox sëriñ bi di ko sant diirub dundam li mu ko bind ci xasiday sant li mu julli di ko ci sant li mu woor di ko ci sant li mu jàng alxuraan di ko ko sante waaye teewul sëriñ Touba dem ba mu yàgg mu ne ay la yéen ñi nga xam ne yéen bokki jullit yi yéen bokki taalibe yi murit yi maa ngi leen di tàllal loxob jaayante ci ngeen ñëw santale ma yàlla sun boroom ci jagle yi ma jox ak xéewal yi ma defal mbokk yi lii mooy sababu màggalu Touba wax nañu ne bis boobee sëriñ bi ko di ko tàmbali sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa moom la sëriñ Touba woo ne ko demal nga wool ma sëriñ Balla Faali Jeen bi mu agsee mu ne ko wutal ma ab gàtt dama gàtt bi ñu njëkk a defar ci màggalu Touba wax nañu ni sëriñ Balla Faali mu wuti gàtt boobe bi nga xamee ni ñëw na itam sëriñ Modou Diaw Paxa ma sëñ Touba wooloo woon sëñ Balla Faali sëñ Mouhamadou Diaw Paxa nee na sëñ Balla Faali yeesalal ma ndigal li ndax yow la sëñ Touba jox ndigal li kon ñoom xamoon nañu sëriñ bi waaye nag sëriñ bi dane woon bu bis bi ñëwee rek fu nit mën di nekk na ma sant la yàlla borom waaye moo tax ñi ngi koy sant ci mbooleem gox yi ci Sénégal ñi ngi ko koy sant ci mbooleem dëkk yi ci Afrique mbooleem dëkk yi ci Europe ak Australie ak Amérique fépp ñu ngi fay dajee di sant sëriñ di sant la sëriñ Touba boromam waaye bit sunu borom tànnee dëkkaaleeg sëriñ Touba ci 1927 Cheikh Mamadou Moustapha al Karim indi ko Touba ànd ko ak Cheikh Mamadou Fadel ak njaboot gi dafa tànnoon bis bi nga xam ne moo njëkk ci mooy guddik ñaar fukki fan ci weeru safar ci ñaar fukki fan ci weeru tamxarit te ci la sunu borom tànnoon dëkkaaleeg sëriñ Touba mu ne nañ ko def bis bu ni daje Touba da ci fàttaliku sëriñ Touba da ko ci defal ay ñaan waaye di ci waxtaane mébét yi nga xam ne war nañu koo liggéeyal sëriñ Touba te moo di néegu bi yàlla bi di jumaa ji te jumaa ji laaj yu baree bari te moo di titre foncier dëkk bi moo di indi raay bi wutal plan jumaa ji ak yi nga xam ne moo ci aju sëriñ Touba Cheikh Mamadou Moustapha liggéey ci ba defar titre foncier bi liggéey ci ba indi raay bi Touba liggéey ci ba am plan jumaa ji lu ci nekk di ay étapes yoo xam ne yi lim ci ñàkk ci alal ak lim ci daj ci ay coono ngir ay ndëgg sërëx ak pexe yu ko xam ne nguur googu ñoo ko doon teg ak ñamu lëkkalool ba amatuñu pexe lépp yemb ñu soog a teg xeeru jumaa ji ci 1932 waaye ñu song jumaa ji di ko liggéey waaye xam ngeen ne 39 ci la guerre mondiale bi tàmbali waatoon 39 ba 45 daanaka tombé woon ak jamonoy guerre bi waaye 45 jooju ci la son borom tànn dëkkaaleeg Cheikh Mamadou Moustapha al Karim Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne
rakkam ji nga xam ne juróom-benni weer la ñu magaate ñu bokk sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba bokk jàngandoo alquranul karim bokk yaroondoo ci keppaaruk sëriñ Touba mu féete leen fépp. Cheikh Mouhamadul Fadel moomu moo àggale jumaa ji ci 1960 moo tàmbali liggéeyu jumaa ji ci 1945 boobu ndax bi mu ñëwee doon xalifa Cheikh Ahmadou Bamba rek dafa ñaan sunu borom guerre bi jeex. guerre bi taxoon na xiif bu bari am ab ràmm am rafle am ñàkk am Cheikh Mouhamadul Fadel ñaan loolu lépp jeex mu ñaan nawet yu nangu ñaan ay xéewal lépp am yàlla may ko jàppandal gu tax liggéeyu jumaa ji mën a sotti ci diir bu néew. bi nga xamee ne jumaa ji sotti na Cheikh Mouhamadul Fadel nag xëy bis jàpp ne màggal gii Sëriñ Tuubaa ne woon nañ ma ci santale sama borom dëgg nag fuñ ko mën a santalee boromam defal ko ci dëkk bi mu gënoon a bëgg ci dëkk yi te mooy Tuubaa moo gën a yell defal ko ci dëkk bi nga xam ne itam fi bi mu dëkkaaleeg Sëñ Tuubaa fi la ñu ko indi moo yell defal ko ci dëkk bi nga xam ne mboolem njabootam gi ku nekk am na fi kër wër barabam bi ak jumaa ji itam moo gën a yell. wax nañu ne mu xëy bis dem seeti Alaaji Mbàkke Buso di nijaayam waaye doonoon koo xam ne ku sëriñ bi doyloo woon la ngir keroog bi sëriñ bi tànnee dëkkaale ak boroomam moo ko taxawu ba ñu jébbal ko boroomam mu ñëw waxtaan teeg sëriñ Mbàkke Buso. sëriñ Mbàkke ne ko bu fekkoon ne day ñeent fukki murit ñoo fanaan ci pincum jumaa ji defee ko nii nga ko waxee aajo yi mboolem jullit yi mën nañ cee faju rawati taalibey murit yi. bokk yi lii moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel woote màggal gi ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moo di Touba yàlla nanu ko yàlla fayal. màggal gi nag kon li muy tegtale mooy santale sëriñ Touba boroomam waaye li muy tegtale mooy sant magi sëriñ Touba yi jaayante woon ak sëriñ Touba ba tax yoonu murit agsi fii waaye sant njabootuk sëriñ Touba gi nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadel ak mboolem xalifa yi leen wuutu seen ginnaaw di sëriñ Abdoul Ahad sëriñ Abdoul Khadir Mbacké sëriñ Saliwu ak Cheikh Sidi Alaji Bara Mbacké ak Cheikh Sidi Makhtar yàlla na leen suñu borom doole ay ngërëm ak i leer waaye sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xam ne moom itam taxawaayam mag ñi teel nañu ko wóolu lool di doomi Cheikh Mouhamadul Bassir mi nga xam ne 1895 keroog bi sëriñ Touba xëyee Mbacké Bari avant muy àgg Ndar ci la ñu ko xamal ne sëriñ Bassirou feeñ na ci la am nga gan gu la wuutu ci kër ga mu ne bu dee góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir kooku mooy way juru sëriñ Mountakha mi sëriñ Touba it yor ko fukki at ak juróom-benn yoo xam ne tàggoowul ak moom te mooy yim nekk njaareem mu nekk gannaaw ba mu jàngee ba nekk boroom xam-xam mu bokk ci secrétaire particulier yi nga xam ne dañoo nekkoon ak moom kon taxawaayu sëriñ Mountakha bi ñu di ko xoole Cheikh Mouhamadul Bassir waaye di ko xoole sëtub sëriñ Touba waaye di taalibeb sëriñ Touba bu sopp sëriñ Touba te gëm ko te wóolu ko bokk yi ci gàttal daal lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ci dunduk sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak i jaar-jaaram ak yi lay màggalu Touba bokk yi sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba day dafa xeex ak tubaab bi at yu baree bari mat na 33 ans 1895 ba 27 rek mën nga ko wax waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha lépp lu mu mës a bëgg tubaab bi daana ko ci jàppale te booba ay tubaab lañu ndax ca dëgg-dëgg ak condition yu ñu ko mën a tegal ak nax yu ñu ko mën a nax itam teewul ñoo ko jàppale ci raay bi ak ci matériel bi ba jumaa ji ñu mën a am titre foncier bi indi raay bi ba tabax jumaa ji kon loolu itam ak lëkkaloo la goo xam ne ak maslaa la gu doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak tubaab bi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay chef de canton ak yu mel noonu ba nguur googa jeexee bañ ne Sénégal moom na boppam njiitu réew mi nga xam ne moo fi jiitu di président Senghor kóllëre googu la séqoon ak Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké ci ne ko su ma jotee ci réew mi dinaa la jàppale ba mu nekkee njiitu réew mi it jàppale na ko ci lépp lu mën a tax liggéeyu jumaa ji mën a sotti loolu itam di kóllëre gu doxoon digganteem waaye
sëriñ Fallou yitteem jëpp rek mooy liggéeyu sëriñ bi rek ku ko ci jàppale donte Senghor moomu sax bokkul ak moom diine. ginnaaw président Senghor itam sëriñ Abdoul Ahad digganteem ak président Senghor ci la tàmbale diir bu néew waaye Abdou Diouf la gën a yàggal kon daanañu masla ku fi mas a nekk njiitu réew Abdou Diouf daana fi ñëw yoon yu bare bari daan séq ak sëriñ bi itam ay yitteem ak i bëgg-bëggam ci lu jëm ci Touba. te ni ngeen xam ne Touba nag dëkkub sëriñ Touba la waaye ci Sénégal la nekk ñi nekkee Touba it di murit yi ay citoyens sénégalais lañu te itam ñi fiy ñëw ay président de la république lañu kon Touba ay citoyens ñoo fi nekk kon lépp lu fi xew président de la république dafay war a ñëw di ko xam ànd ko ak ñoom loolu moo fi daan indi Senghor daa fi indi Abdou Diouf daa fi indi Abdoulaye Wade daa fi indi Macky Sall ba ci président Diomaye mi nga xam ne moo fi jógee barki démb kenn ku nekk ci ñoom itam góorgóorlu nga ba def fi loo xam ne histoire nga koy nettali ci ay jëf yoo xam ne séqoon nga ko sëñ bi doon mbégteem taalibe yi waaye doon sa warteef en tant que président de la république. Diomaye mii am na lu mu tàmbali am na lu mu digee ñoo ngi ñaan suñu borom jox ko jàppandal goo xam ne li mu digee dina ko mën a àggale. bokk yi lii daal lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari mu mel ne kon màggal gi ginnaaw noo ngi koy waajal te di ko waajal nag te mu tombewaat ak weeru août wi nga xam ne ca fukki fan ya ci la Sëriñ Tuubaa xëyewoon Mbàkke Bari dëkk bi dafa fees dell akum ndox. Tuubaa tëli yu bari dañoo yàqu mbeddi suuf yi mënoo jaar ci menn mbeddum suuf boo yoree oto bépp oto boo dugal ci mbeddum suuf boo da nga ca fekk déeg boo xam ne boo ci xuusee bu dee oto courant foofa lay fay même bu dul oto courant bu duggee ba ca biir day luf ngir ban ba nga xam ne moo nekk ca biir. ma jàpp ne nii ñu wootee woon mbale mi su fekkoon ne sañ na maa joxe sama xalaat ci Touba dama naan waroon nañoo woote bis yoo xam ne dañuy sëkk Touba parce que am na ci ay mbedd yoo xam ne da nga ca daw kilomètres yu bari bay bëgg a àgg fa nga jëm am fa déeg boo xam ne donc mënoo ko wër fenn ba jàll ko te wóor na ma ne buñ fa sotti woon juróomi camions yi suuf wala fukki camions yi suuf wala même fukki camions yi xeer bu ko ndëraan yi dëree ni oto yi dañ fa mën a jaar jàll. te comme mënaguñoo defarandoo liñ soxla lépp ci ay dëkk waroon nañu yenn barab yi ñu yóbbu fa sotti fa ay xeer sotti fa suuf ndëraan yi dër ko pour oto yi mën faa jaar jàll. te loolu commune bi war na cee am xalaat waa Touba ca kanam war na cee am xalaat sëriñ bu dëkk ci ab gox bu nekk yaag chef de village ba ak daayira ya fa nekk ak association ya mënoon ngeen a jaayante ci yenn mbedd ya ngeen wut ay camion suuf wala ay camion xeer sotti ko ca foofee noone maasaleel ko seen bopp ngir oto yi mën faa jaar ndax am na ay dëkk yu nekk ci Sénégal yoo xam ne bu yàlla ji tawee ay kenn du mën a jàll lu dul ne da ngaa am gaal am na ñoo xam ne ay saakoy suuf la ñuy duy di ko teg ba kër yi ci pont boo xam ne ci la ñuy dox di jàll ñenn ñi di wut ay bant di ko yett di ko samp jamonoy noor di ko rokkas ba defar ci pont yoo xam ne ci la ñuy mën a jàllee loolu ku dem Sénégal fii ci dëkk yu baree bari mën naa am di nga ko gis kon dëkk boo xam ne déeg ba lu mu rëy rëy mënta mbeesu 10 mètres wala 15 mètres wala 20 mètres ay kër wër ko kenn ku nekk bu defoon benn camion suuf ñu sëkk ko ñu toog di ca xaar état wala commune bi wala Touba ca kanam loolu itam yaakaar naa ne matoon naa gën a xalaatee waaye daal maa ngi gën a ñaax ñi nga xam ne itam dañoo jël suuf sëkk seen buntu kër ba noppi wëlbatiku jël ay pënu baare mbedd mi ñooñu itam nag wax dëgg yàlla nañuy xam ne la ñuy def kenn santu leen ko bokk yi maa ngi ñaan suñu borom màggal gii nu àgg ci jàmm te xam ne màggal gi siyaare la sant la ak siyaare da ngay santale yàlla suñu borom sëriñ Touba siyaare sëb sëriñ jokk sa mbokk seeti say wëllëre jàng alxuraanul karim jàng ay xasida istixfaar ak sikkar ak salaatu ala nabi tuub toroxlu ak ñaan lii mooy màggal gi bokk yi màggal gi du tëgg du fecc du way du tiitaru du jaay taar màggal gi
xëy na sëriñ bi nee na nañ ma ci santalee te togg ci ay bernde li ko tàmbalee ci ganaar ba ci nag, waaye billaahi barki sëriñ Touba màggal gi du nekkul ne màggal gi ay ganaar ak i nag mooy màggal gi. képp koo xam ne yaa ngi rey say nag ak say xar ak say ganaar te jubluwoo ci sant la yàlla suñu boromam, xanaa da nga ciy tiitaru wala nga di ci publicité wu wala nga di ca wanu wala nga di ca bëgg àddina wala nga di ca njistal mbaa nga di ca ndéggtal, doo ca am ngërëmul yàlla, doo ca am ngërëmul yonent bi, doo ci am ngërëmul sëñ Tuubaa. bokk yi julli suñ borom ko digle, waaye du ñu la neex nga koy defee, dafa am ay sart nu ñuy jullee ak nu ñuy woore ak nu ñuy asaka ak nu ñuy aje makka, lu ci nekk dafa am ay sart. tuub dafa am ay sart, ñaan dafa am ay sart, sant yàlla suñ borom dafa am ay sart. bu fekkee ne jàpp nga ne boo dee sant yàlla suñ borom da ngay foor say ndënd sañ sa ba jekk di pàkkar ci, xam nga ne ndaje moomu yàlla du fa jaar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fa jaar, Sëriñ Tuubaa du fa jaar. loolu yi nag war nañu ko bàyyi xel, ndax ñàkk sa alal ba noppi ñu teg la ay duma dara ci àdduna jëru te loolu noonu da yéene wuñu ko kenn. ma bëggoon ñu xam ne yéen ñiy màggal si màggal gi tuub la ak ziyaar ak sant ak ñaan, ñun ñi nekk Tuubaa it ñu xam ne màggal gi tuub la ak toroxlu ak sant ak ñaan. jigéen ñi nekk Tuubaa itam ñu xam ne ñoom màggal gi seen tiitar, màggal gi seenu taar mooy togg yu neex, togg yu teel sell set wecc jox ko jaami yàlla yi ngir yàlla. waaye togg ba noppi wëlbati ko mel dem salon wut seeni hôtesse donte baax na ba tardeel ñam ba mbaa nga seetaan ñam ba ba ñam ba xëm ca taal ba, wala ngeen xorom ko mu wex, wala ngeen ñam ba ñu war koo yekk midi ngeen bàyyi ba 2 heures wala 3 heures di toilette ko dressé. loolu itam wax dëgg yàlla intéressé wul ñi nga xam ne dañoo bëgg a màggal ngir yàlla ak yonent bi. te bari na boroom kër boo xam ne jënd na aw nag, jënd am xar, jënd ay ganaaram, jënd ndugg mu doy jox ko ak njabootam, waaye ak njabootam nekk fi di fo ba yàqal ko mboolem bernde ya nga xam ne moom la toggoon. ndax nag la gën nag mooy wax dëgg yàlla balaa 9 heures ndékk yi pare, midi fu mu jotee añ yi pare, fu 21 heures jotee reer yi pare, ñun ñëpp nu jublu ci màggal gi di jàng alxuraanul karim ak jàng xasida. bokk yi maa ngi dénk sama bopp di dénk képp kuy màggal si, boo ko mënee na nga ngàbb kaamil bu alxuraan, loo mën ci alxuraan lu mu néew néew nga jàng ko. boo mënee jàng kaamil par jour def ko, boo ko mënut la nga mën ci alxuraan nga jàng ko. bu fekkee ne bari woo loo mokkal ci alxuraan nga jël suuratul ixlaas, boo ko mënee lu mu néew néew nga def ko junni yoon, def ko ngir yàlla ak yonent bi, santale ko Sëñ Tuubaa boromam. su fekkee ne mënoo jàng xasiida, mën ngaa jàng xasiida nga jël xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne da ca doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ca mën nga jàng ko. boo ko mënut salaatu ala nabi yu bari yomb na, ba ci sallallahu ala muhammadin, loo ca mën ci ab lim nga def ko te def ko ngir yàlla. bu fekkee ne defoo loolu nga ngàbb sa kurus di wax astaghfirullah, boo ko mënut ngay def basmala te moo di bismillahi rahmaani rahim. bokk yi yépp lépp lu ci waay def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, bokk yi yépp lu ci ab jullit saxal ngàbb sa kurus sunu borom di ko ci fay gu bari. waaye màggal si ngàbboo kurus di sikkar, ngàbboo xasida di jàng, ngàbboo alquran di jàng, ngir sab téléphone di solo di sumeeku di wanawu, bokk yi lii dara jëru ko ci àdduna. ñun ñu dëkk Tuubaa itam ñu xam ne gan ñi dañuy màggal si, lu ñu leen teral ak lu ñu leen berndeel bu ñu jël suñu kër yi def ko ay hôtel wala ay auberge, jël gan jox ko mu lekk ba regg nga jox ko mu naan ba màndi, nga bàyyi góor ña ak jigéen ñu jaxasoo ci say néeg di mooy yàlla. benn borom kër waru koo nangu, yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëñ Tuubaa gërëmu ko. kon képp ku ci am ay gan na nga séparer góor ña ak jigéen ña, defe naa ne loolu itam lu am solo la. képp ku ci am ay gan aussi, gan gu ñëw na la jox ab saagam nga garder ko ngir boole gan ñëpp jox leen benn néeg, ñu jël seeni saag teg ko fa,
am ci ñoo xam ne bu ñëwee mën a yóbbu saagub jàmbur wala ñu ubbi saagub jàmbur sàcc ceen ya wala portable ya wala ya ca des loolu it mat naa bàyyi xel. jeeg ju ndaw jiy màggal si te boot ay doom yoo xam ne ay sëppeen lañu mënuñoo fereguñu di nàmp ngay soloo ko summeeku di seneb ba mu réer da nga boole gàcce ak yaraanga yàq sak màggal yàq màggalu waa kër gi nga dëkk. xale yi am juróom-ñaari at ak juróom-ñetti at itam kenn waru leen bàyyi ñu dugg ci biir dëkk bi ci oto yeeg moto yi ak sareet yi ngir bu ñu réerul sax oto mën na leen a gaañ wala moto sak màggal yàqu màggaluk ñi nga nekk yàqu. bokk yi lii daal lu tuuti la lu bàyyi ko ci lu bari jóge fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Diagal ñu seqoon liggéey bi ak Mouhamadou Lamine Bara Char noo ngi ñaan sunu borom defal nu màggalu jàmm ak i xéewal ak i teraanga noo ngi siyaare sëriñ Mountakha Bassirou te di ko ñaanal di beral ab nuyu sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit sëriñ Abdou Fatah Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadel sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Touba Cheikh Souhaïbou waaye di nuyu sunu sëriñu bopp sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Sidi Makhtar jëwriñi sëriñ Baara noo ngi nuyu itam mboolem njabootu Cheikh Madiba tàmbalee ci sëriñ Mahmadan Silla mi xalifa bi ak sëriñ Mohamed Mbacke Silla di beral ab nuyoo maam sëriñ Silla moom sëriñ Baara Silla mi nga xam ne mooy sunu bunt ci kër sëriñ Touba noo ngi nuyu mboolem xarit yi ak wëlëre yi ak am ju jàmm yi di feddali sunu kóllëre sunu diggante ak yéen di leen xamal ne képp ko am xale bu réer wala bagage yu réer soo jokkoo ak groupe Baye Diagal communication daañu la ci jàppale sunu kemtalaayul kàttan noo ngi dellu di leen sant di leen gërëm noo ngi sant sunu wayjur soxna Astu Sey te di ñaan sunu borom yokk fanam ak wéram di sant itam sunu rakki bopp yi nga xam ne noo bokk nekk ca kër ga te diñu jàppale seen kemtalaayul kàttan ci màggal gi noo ngi leen di sant di leen gërëm di sant sunuy soxna sunuy mag ak sunuy rakk di sant sunuy wëllëre ak sunuy xarit ak sunuy am di jàmm danoo xam ni képp ku lim mën naa am doo matal noo ngi ñaan sunu borom defal nu màggalu jàmm ak xéewal ak i naataange ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. Thank you.